secteuru artisanat lu am solo la ci suqaliku ci wàllum koom ak dundin ñun suñu bos li leen sonal mooy ñu jot ci li nga xam ne mooy marché public bi liñ leen di jàppale ci wàll wi dafa des lu bëri ndax booy seet suñum réew ay milliards yu takku lay dépensé ngir jële biti réew ay jumtuwaay ak bien moo ne de ca waxtu woowa lu bëri ci loola mënoon nañ koo defaree fii ci Sénégal ndax sunu artisan locaux yi am nañ xarañteef bi waral ñi nga xam ne ñoo nekk ci chambre de métier yu Sénégal dóor ci taabal ji dañu bëgg ñu gën leen a jox ci li nga xam ne mooy commande publique bi ci jamonoom président Macky Sall waxoon na gouvernement mam ñu jox pourcentage bu takku ci commande publique bi ñooñu le di artisan yi waaye ci doxalin gi leneen la ñu gis lu metti la ñuy daj ngir jot ci marché yu état monté ci loi d'orientation statut de l'entrepreneuriat ñu jëmal ko atum 2022 dafa waxoon ni day naqal ñi de jox leen lu mu bon téeméer boo jël fukki ak juróom ci commande publique bi waaye ba tey furaas daldi xëddeen artisanat bu Sénégal nag doon boo xamante ni bu riche la diversifié waaye tey ji lu bari ci ay défi lay jànkonteel lu ci mel ni wàllu tàggat gi dafa des nekk artisan ñor ci xomb sab liggéey bënn boo ko bëggee doon lu metti ngay daj ndax bërëb yi ñuy tàggatee dafa manqué te des fois offre bi nga xam ne moom lañ fay joxe du méngoo ak li nga xamante ni moom la marché de l'emploi di laaj leneen it am na du ñu am jumtuwaay yi nga xam ne moo méngoog jamono mën a affecté productivité bi kon ak capacité gi ñu am ngir mën a defar ay jumtuwaay yu mucc xayib ndax ku ne dégg na ñuy wax ni suñu ay artisans locaux problème finition lañ am mën nañoo defar ba mu yànj waaye bu ñu noppee qualité ba war a am dafay des daj dëpp gi mu ngi jëm ci concurrence gi nga xam ne moom la ñu dëkkee jóge ca biti réew li la lépp ay problème la waaye lu ci mënti am artisanat bu Sénégal lu mu bon mu ngi jafandu continuer di prospérer waaye it di créer li des kay mooy ñu gën koo jàppale te loola ñeelul lu dul kilifa yi